asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen baal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi wéral ko ba li mu naalal lislaam yëpp wàggale ko tànd ko mbooleem njabootu ko Cheikhul Xadim bi yëpp di ko ñaanal Cheikh Mamadou Bachir Mbacké xalifatu Cheikh Ibrahim ñaan yàlla sunu borom dëgëral ko te wéral ko ba naal yi nga xam ne kilifaam yu baax yi fi jiitu woon yëpp naal nañu ko mu àggale ko ba naal yi naalal àggale ko ànd ko njabootu ko Cheikh Ibrahim bi yëpp di nuyu njaboot gi nekk ci jataay bii di leen jox seen wàccuwaay bi leen sunu borom jox di beralam ñu si Ahmadou Mbacké Kara Noreyni li nga xam ne tey moom la ñu daje ci bérébam ñu mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bii xam naa kàddu yu gàtt li ñu ko sakkoo rek mooy indi ay kàddu ci ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni di waaje di waxee di doxee waxtu bu nekk ba tax bu nu wooyee ci sëriñ bi ñu bàyyi lu ñuy jàpp wuy si rawatina béréb bii mu nu wooyee nga xam ne Daarul Muxti mooy suñu béréb fi lañu yàlla féetale te mu sant ci yàlla ni boole nu Cheikh Ibrahim jàmbaar ju mag jooju nga xam ne bu sëñ bi waxutoon ci moom dara kenn xamul ci moom dara lu may ñaari baat mos la tàggoo man mos la juuyoo man mu doy sëkk tey ak ëllëg doy na yóbbalu tey doy te yóbbalu ëllëg cofeelam ci moom it doy na ci sëriñ bi ko waxal boppam ayyuhal masbuux bi hubbina defe naa ku ne mën na ne sëñ bi diw bëgg na sëñ bi wala sëñ bi bëgg na diw waaye cofooy bu doon paaka Ceerno Ibra Faati leen ci ren bi loolu moom yàlla dogal na sëñ bi bind ko mu am ko ci moom Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne nag moo tax suñu borom Daarul Muxti dafa jaayoon léppam jënde ko topp sëriñ bi ak gëstu mbiram ni sëriñ bi ne ñàpp ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam roy ko ci doxinu biir ak doxinu bitti mu ne ñàpp noonu ci Sëriñ Tuubaa rek roy ko ci doxinu biir roy doxinu bitti Sëriñ Tuubaa dafa matale bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na fa ku nekk la ko tax a jóg waaye moom dafa wax li ko tax a jóg laysat liya yawma haajatun u'ammiluha si waxti kay ka xafal xal bi wal badal doo ma jenn yitte wala genn bëgg lu may roy la roy li sama jëmm waaye roy li sama xol am na ko doon tagg borom daaru yi ba mu koy wax loolu la ko wax baayaata xayral qadiimi waqta dayta bihi fil xawli wal fi'li xatta musta bushra yow da ngaa jaayanteeg Sëriñ Tuubaa jox ko sa lépp waaye roy ko nag roy ko roy lu biir ak roy lu biti ci sa wax ak ci sa jëf nga dajale mbooleem gënee ma lépp Sëriñ Tuubaa nag dafa am lu ko taxoon a jóg mu nekk yitteem moo di yéwénal jaam ñi seen adduna ak seen ëllëg ndax adduna bi ko suñu borom sàkkee mbër mu nekk wàcc na la fi defe naa jàkkaarloo bu nekk am na diggante mbërum yàlla mu nekk ak noonu boobu di iblis waaye dafa amaat ñeenti noonu ci bakkan ak bànneex ak adduna seytaane noonu yooyu nag te leen dafa jafe te Sëriñ Tuubaa dafa mucc ci ñeent yooyu yëpp boo doon laaj iblis te ne Sëriñ Tuubaa nit ñi ñu koy jàppale ñoo di ay noonam Sëriñ Tuubaa moom benn adversaire la am te moo di iblis rahmatullahi alayhi ndax iblis naka taxaw na suñu borom danaa taxaw ci si yoon wi gàllankoor jaam ñi dafa ñu jëm du ñu fa yàgg li nga woote duñ ci wuy si Sëriñ Tuubaa ñëw na ko may danaa xëcc jaam ñi ci ku ma nangoo topp ma wammat ko teg ko ci yoonu jub jaare ko ci lu Rasulullahi indi ba yëg ko kon kooku rek la man jàkkaar waaye bu dee yi ci des moom ndax li mu wax adduna li gën a doy waar adduna Sëriñ Tuubaa ne mooy sàkku mucc ci man defe naa boo demee ci miimiya ba muy lim ñeent yooyu fa nafs wal qalb wa shaytaan qad faragu min qasdi durriya li dunya qad salama kon adduna moom mooy sàkku mucc ci Sëriñ Tuubaa sëriñ bi nag daa waxoon moom ku ànd ak moom mooy mel xam nga tey man nga ne ku bëgg ànd ak man nii ngay mel Sëriñ Tuubaa ne man tawajjaha ila rahmaani rahimi raafaqnaahu ku jëm ci yàlla yi kese jarul gestu maa ngi ànd man tawajjaha ila rahmaani rahim an shaytaani rajim faaraqnaahu ku jëm ci yàlla boole ci seytaane nag tàggoo nañu kuréelu Sëriñ Tuubaa nag ku ca tàbbi mucc nga ci
seytaane ndax najeyta man bi yata'allaqu maa min ash-shayatin fa suqu ismaa. kon la ca nekkit mooy Serigne Touba dafa xare ba daal ba dàq ka dis gor su mag ndax loolu moo ko waxal ma ko ama day baat boo xam ne bu miin la Cheikh Issa Dieng la Serigne Touba ma sax ci njëriñ la ko Issa Dieng na nga seere ne as gor la ab jullit la da ko as gor du wor ab jullit du fen donc as gor la ab jullit la loo gis ci adduna nag moom li mu daj moo nu may lu noonu lépp noonu bi ñuy liggéey Serigne Touba dañ cee boole wari wata yori kër di dund dund bu neex moom bi muy liggéey Rasulullah amuti kër dara xusuur yi xam lat wala ahlu an yi tafaaraxat bi ma taxi dari anhul madihu xasiir sama kër yi gant na sama njaboot tàggoo na nii nu def ci moom it ba léegi-léegi nga dégg sax koy jëmal linkaar nii nu def ci moom jox ko suñu bopp jox ko suñuy waajur jox ko suñu lépp loolu la def ci Rasulullah juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam nam def ca kee rek la ñu ko yaakaar ñëpp def ci moom mu gënal leen seen alal gënal leen seen bakkan gënal leen seen bakkan te lépp lu baax fu mën a nekk di daw ci sëñ bi rek la jëm si ndax suñu borom jox na ko lépp bu dee xam-xam la bu nit di jàng xam-xam yi lépp ci ñu bari mu nekk xëy bi ci ñoom yàlla tabal na ko ci biir ab dënn yaquudu ulamul xëy rabbi muallimi ila kalkali faydan lil lafza wal maana kon loolu bu dee leneen lu di wuti noonu la mel te ku ne dalaa dina leen fu ne dara nekk kon bu ñu toogee ci ëtt boo xam ne ëtt borom Daaru Muxti la te borom daaru bi mës ta joxañ dara mës ta joxañ kenn muy Sëñ Tuubaa benn chaar parce que dama dégg waa Cheikh Adi wax ko yàlla ko yàlla dolli gën a yéen ak leer mu ne borom daaru benn chaar rek la am te mooy benn symbole mooy lu Sëñ Tuubaa bëgg dana am te loolu ma sant naa ko def loolu nag defe naa dara lu ni mel am moo di dogg moo di lépp joxe sa bopp lu Sëñ Tuubaa bëgg dana am lu ma sant danaa ko def te jamono boo ko sëñ bi di bëgg ak di ko sant jamono bu jafe la jamono bu métti la borom Daaru Muxti taal na ni këram ba tàyyi mu nekk njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci bitti di fanaan cim sàq ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi doy na ci gore ak baax ci moom nga déggee njabootu Sëriñ Tuubaa tawat Cheikh Ibrahima julli ay rakam ñaan yàlla ay rongoñam di tuuru ci dëndam mu ne bu njabootu Sëriñ Tuubaa gi naree dem naa tey la sama bakkan man Ibrahima bañ ko fekk wala Cheikh Mouhamadou Awa Balla mi ma ñàkk ko wala sama ndey soxna Faye bi sama ñàkk loola buñ ca xoolee rek par rapport ci ñun suñu jamono sëñ bi sa bàyyi laa gëm ak ab sëriñ nangam ak borom daaru waxut Sëñ Tuubaa bu naree dem dane bu doomi Sëñ Tuubaa naree dem ma di ko laaxal naa ñàkk saa bakkan man ci am wattee ko doomi Sëñ Tuubaa ak sëñ Mourou Awa Balla mi na dem waaye na soxna Faye bi sama ndey dem ngir doomi Sëñ Tuubaa dund xoole gi ngor loolu jaroon na ëtt di ko waxtaane borom daaru des na daana si ko tegi fetal di ko get ngir la di ko xupp ak tiital ngir Sëriñ Tuubaa te kenn déggul ñu ne da doon xëcc tool baa mu xëcc dëkk baa mu bëggalu moom bokku na ci yi mujj sañ 1912 la sañ Sëñ Tuubaa mës a sañ dëkk wan ko ginnaaw Ceerno dëkkaat baa mu dëkkal fa kenn amul fu mu dëkk amul lu mu ne Sëñ Tuubaa ne maanaam borom daaru néewut sëñ bee ne Sëñ Tuubaa ne moom rek la dàkk moo tax mu am ci Sëñ Tuubaa loolu ne Cheikh Abdou Khadir Mbacké doon Cheikh Abdou Samad Sëñ Sohaybu waxalaat na ma ko ne Cheikh Abdou Khadir da toog naa mu ne suñu bàyyi Ceerno am na ci Sëñ Tuubaa lu kenn amul man ci lu kenn mënul xam ci lu kenn xamul te loolu la ko mooy gañaayu rek mës ta wàcc mës ta noppul damay wax ne bu ñu doon fàttaliku histoire borom Daaru Muxti di ko xool benn taalibe bi bu ne war na cee jàng li Cheikh Amadou Mbacké Kara wax ne Serigne Mountakha dane ko borom daaru lañ xooloo woon roy loolu ko xoolal coono borom Daaru Muxti ci àdduna lu ne daj na di lakk say kër ngay fanaan biti ñu di la xiixaan di la reetaan lu ne ñu di la ci suuf nga boole ko ngor ak dëgër te moom mënees naa jàngee ci moom kat ndax bi ko Sëñ Tuubaa di batale fanweeri at rek la fanweeri at na nga assumer ses responsabilités Sëñ Tuubaa dénkul Cerno dara manqué kenn du dégg ñu ne kaas ba tojoon ginnaaw ba bant ba réeroon ginnaaw ba dongo ba xàccoon ginnaaw ba lenn lu xew ginnaaw dara buñ fi mës a samp borom dëru suuxat na ko bi ñëwee muy ker bu yàgg mës a bëgg di lenn mosu di xool lenn moo tax dégg na ba tey al muridu sadiq al muridu wafi loo ci nekk dégg na murid sadiq nga yaa ki matale da nga jaay doo dem kon nag ku am lu mel noonu la nga war a xam mooy adduna bi coow li bari na tappale yi bari na caaxaan yi bari na waaye nag lu yàgg-yàgg dëggay mujj Sëñ Tuubaa moo ne woon alxaq xaqun wala yanqalibul baatil
والباطل باطل ولا ينقلب الحق أفمن كان على الحق وإن كانوا وحده ليجده جميعا ومن كان على الباطل وإن كان معه الجماعة ليتركونه ويبقى وحده إما عاجلا أو آجلا Sëñ Tuubaa nee na lu adduna yàgg-yàgg dëggay doon dëgg te du soppi ko neen ku ne ci dëgg bu la ñëpp wanee ginnaaw bis dana ñëw ñëpp ñëw ànd ak yow. amiin لهورد دون سخط يرد سرسارا لها سنة راسخت أنسارا فهم يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. dama wax ne nit ne bu dee kenn du takk baksam kenn du ko bàyyi di tool amutul dayire kenn du ko siyaare bàmmee lu bàyyi kenn du ko siyaare kenn xamul du ko tus bu jógee gis ku mu topp ak di ko liggéeyal te jàpp ne pexe la ak li waaye bu dee pexe yàgg na 1895 maam yi ñëpp a gisoon kenn risqué wul Ahmadou Bamba ba dale fi cer tey nag neex na ku ne ma ne yaata yu megi naa ba ma ne ñaari baat ñeen mbooloo ñun ñi bonaat yi mel ak nii naar bët yi mel lañ mel mu ndoxum suuf laalee fu nekk fu nekk rek mbooloo toppal mu tax nga jaawale matériel ak jërëjëf sëriñ
Kara Mbacké Noreyni man damaa wax ne wenn ñaas laa am muy man Bamba Bokk laa tey li wuma kenn sama bopp ma wax ko ne ko yaa ma moom waxuma ko kenn ku may ka ma jébbulu laa wax yaa ma moom sëñ Modou mii boo gisee bu ma wooyee buy guddi ma wuy si ko buy bëccëg wuy si ku ne yaa xam na nga seet waxoon naa ko ne seen duyut maa ko waxal seen duyut maanaam loo seen te yëggatoo ca man mu ca li ma jaxasoo moom li ma jëkk remarqué ci moom ñaar neex na ma ci marqué na ma ci li ci jiitu mooy sëñ Modou Kara xajoo na ñett musuma jot téléphone baa may wax ak moom ba dégg mu tudd nit mu sax moom tudd nit ci safaan baa nga ñeme ko waxu safaan musuma ko dégg li ci toppi tabe jàpp na ne ku mu gis moo la war a dimbali jàpp na ne ku mu gis moo la war a taxawu loolu nag ku ni mel boo wootee des na la wuy ndax nit ñi yàgg nañ ci terrain bi di ami déema ki daqaare ki buy di ko wëral seen bopp ba am kenn tungu leen kenn dëppalewu leen ba nu nekk fa ñu ne ku leen woonu wuy si la jikko dégg leen wooye la lii muy dajale bu ko neexoon du ko def ndax ceernoy maamam ba addunay tukki asamaan si defi ne jant bi fi ne barkeb sëñ Modou Kara gi di sax ndax sëñ Tuubaa ne barakati waasi'atun baaqiya baqa mulku di barke sof yi ba addunay tukki bu doomam génnee ñu du ko sukkal ci ko raamal kon buy sonn dafa bëgg nit ñi jariñu waaye wóotewul ngir moom mu jariñu te defe naa nit mënu koo defal lu mu fekkul sëñ Tuubaa defal nit mënu koo yóbbu fu mu fekkul maamam seen lu fati borom dara noppi yóbbu ko bokkam yi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp bàyyi seen yitte yi bàyyi seen jataay bi yombul ci dara waxtu ñu wuy si ko jikkoo ma ko waral te koo wéetal wax ak moom lam lay jëkk a seere ci moom mooy ku baax la ku yaatu la koo xam ne lu ne joxe nga ko ci ay alal dama ko mos a wax ci Cheikh Abdou Samad Sëriñ Soy bu man ma ne maa ngi koy sant ndax moo ma yóbbu mag am ku ne nanga mën a ko déedéet lii erreur mooy wax ci koo xam bu ne diw daal boo xamee ci moom baax neen baax na mais boo dundee nit xam ci moom lu baax yi wax sëñ Modou Kara bu la wooyee daf na ku ne seet ñi ngay jaxasoo li ma xam man ko ci ay béy damay wax ne budul xasida yu siiw yi ñuy wax man mës ta wax ba si xasida gu ma xam fu mu nekk béy bu ma te man kat bu doon conclure béy ñeme na ma dem ndax aw ma yitte yi benn yitte wuti ma dépense daqe jiwu ma dara sama yitte ndaw doo un giga bay nangam ak i nangam damay enregistré lu bari ci sëñ Tuuba mu ñor ma fu ma ko dégg mu jaral ma jóg mais saa yoo waxee moom téléphone def yow sa problème mu dóor la weneen wu gën a kawe boo ko tuddee tudd sëñ Tuuba mu wax la loo xam ne da ngay xeeb sa bopp ci dimension bi nga jàpp loolu na kon ku la ca woo man de musuma wax waa mu woo ma ci loolu ku tedd ki te defi turu sëñ bi musuma dégg mu di ko tudd ku tedd ki rek lay wax wala ngaa daanu mu jëkk laa daanu yow loolu nag jafe na kon sëñ Modou li mu yéene lépp ñëw fii ci Darou Mouhty di taxawee ñun de ay taalibe rek lañu te du ñu doon dara lu dul ay taalibe kon mbooloo yeeg àndandoo yeeg yëpp nam dàkk bëggu sëñ bi dàkk ngërëmu sëñ bi te di ko wut te kenn bañ a nax sa bopp ndax nax sa bopp mooy rek li sëñ Tuubaa daan wax ca laa bokk te sa dara néew ca ba bisu pay ba kon nag maa ngi jéggulu sëñ Abdou Khoudous noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yi sëñ Mame Thierno ak Cheikh Ousmane ak su kilifa yu baax yi fi nekk tey bi ñu ñëwee ci bëccëg sëñ Abo mii moom sëñ Fallou si Ndiaye montor bu rafet bi gis nga bi ma def dañu nekk di waxtaan mu daan te booba lam doon seere da ko doon seere ci sëñ Modou Kara keneen mën a seere keneen mën a seere te loolu li ko waral mooy lu mu def la lu ne ku ne laa xam mbakki moom lu ne laa xam ci nit ba mu des ñaar fitu fulla moom xaw ma lu mbakki ñàkk waaye loolu bokk ci ma aw fit ak fulla te loolu ci seen maam lañ ko doon ne ndax sëñ Basiiru moo wax sëñ Muntaxa na ko Sëriñ Tuuba comme fulla la noo ko def mu def la mbakki noonu la mel fii ne boo ne ko nikk mu ne la nikk na la katiw na la tarooy boo ne ko yalax mu ne la yël bëri loolu nag ku di tër bi loolu nga war a roy rek am fulla yi ku la yëg nga yëg ko ku la yëgul nga jàpp ne amul te loolu ñuy seere fii ñi fi nekk nii kenn ku ci nekk bu fekkee ne sëñ Modou daana ko taxaw bu yàggee tey mënal la ko kon bu nu dellu suñu taxaw du ko seere ci moom loolu am na lu ko waral barki démb sëñ Cheikh Abdou moom Baye Cheikh Khadim yi dama toog rek man dama ñàkke fay la mu ñëw sama kër ëpp na maam Thierno mooy foo jur bàyyam du yow yaa ngi toll nañuy bàyyi xel loolu nit ñi nañuy bàyyi jaawale ay ngoos da koy wax ak mu ne jaawale ngoos baaxul
lu yëfi jege-jege na xam ne ñeex lu mu tàng-tàng du taal bopp ñeex man naa tàng ba buñ ko sotti nga lakk nag mais ñeex du taal bopp ku dul Sëñ Tuubaa ak waa këram gaa yi ñeex mu tàng man ngaa fuur man ngaa lakke mais bu Sëñ Tuubaa koo teg ci xal bopp lépp taal mooy Sëñ Tuubaa ak waa këram te Sëñ Tuubaa du ñu bëgg ba def nu ay njasineer def waa këram yi ay pëpali loolu faw ñu bàyyi ko xel te Sëñ Tuubaa nee na woon sama waa kër ñi ku leen nar a weer bala ñoo fenn nga wow wër leen ci Kajoor ak Bawol fu leen ne foo leen dégg ñu ne sëñ ma Fall mii toog da nga naan bàyyi góor sëñ mu raw Balla la doon defal nangam mu ne yëkkati naa leen tudd doo leen wàcc xanaa loolu sëñ mu raw Balla ko wax wëral ci Kajoor ak Bawol ba xam da nga dégg ñu ne bàyyi diw mii ko bañoon Sëñ Tuubaa la ku xeeboon sëñ Tuubaa yi la ganum mbàkki mbàkk foofu si ñu gën a toroxal ba yàgg nga joxañ ne teraanga jee ca moom la bàyyi ko doo ko dégg moo fi yées moo gën a torox moo fi gën a bon ngay dégg ku mas a toroxal ko